jaara bo amé semaine déwulo doto dé wala bu amé ñetti fan yu dëgeul déwulo doto dé corte dafa nek loon dafa am xana xam buñ la corté dafa am ben garab buñuy soxla ci armel garab gi ci armel en général lay sax jaak biñu yobé néw jaak bi nga xamanteni mom la gaay di yobé néw ca jaak bu moy dañu fu dinañ fa jëlé ben boom ci jaak bi sérigne ñi mëna corte dëgg ci boom bobu lañu lay fas bolé ko ak sagar bo xamanteni dañ ko jël ci mbalit bolé ko ak nen bo xamanteni ganar def ko boof ba beddiko voilà dafa am kam kam yu bari yu bon lañuy dajalé té buñ la koy def en général bu nak bi di génn xonk ciur dafa am temps buñ koy def té buñu lako défé ba paré buñ koy tak dañ koy tak am lo xam dañ koy tak ci garabu armel ba paré tak bi soul tak bi tim lak bi dafa am luñuy lak bolé ci lénen lo xamanteni nen ba ñu jël ko soul ko ci néwu bé sax bop bi bu nekké rek dañi wo ko xamanteni xamna dara lool wala mën na lako dindil panda 3 heures wala panda djuroom ñaari fan fañu sul neew bobu nonu yow di nga fekk neew bi da ngay dé motax corte baxul yalla ñam wande képp ko xamanteni yalla def na ñu xamé man ak yow dina la sangat lo xamanteni corte ko liggé ak lool dara manam ken do la mëna lool manam comme ci olof da nga xaddi ko bala nga lakalé wa manam képp ko xamni bëgg la mucc ci corte la ñew jëflanté ak yow wa xam nga man lima metali sénégal moy fa il fallait que ñuy am problème bari dog jëm sérigne c'est dédet ni da ngay ñak sa bop ba paré comme ni ngay amé sa kër mir ko miral sa bop ba paré dogo maam dogo liggé wala def dogo def yenen amna ci solo torop voilà bala nga pire dé wa tamay dessandi ci mbir mom ba lé gis nit ñi xalé sénégal ñëpp dañu juk rek jubali ngir fiw ni lamb te gis nañ mbeuri nek ni ñi téwé man sama fay mal tay ku mel ni zibal des ñor ñu yobbu la bon opérer ben tank bi bañ na alhamdullilah dañu wat benen di jël mais serif est ce que lolu naturel wa xam nga galaj dafa nek lo xam dafa bon te ñom mbeuri yépp ci milieu galaj lañu nek ci milieu mystique lañu nek mystique dafa nek lo xamantene mën na yobbu nit bammel ci bammel bu gaaw yalla ñu ci yalla mussal waaw bëgg dara ja tamit mën na tax nga gaawa dé ndax comme ko yëndé sallallahu alayhi wasallam mo taxaw ci kam minbar jekki tok ndax ay bëtt mo waral imam bu khutbe ba ci kanam tok kon bëtt dafa nek lo xamantene dafa bon lool yëndé sallallahu alayhi wasallam ko xamantene maxsum la dañ ko wattu maxsum moy bu la ramné maxsum moy ko xamantene dañ ko wattu jibril di and ak mom fu mu nek te téwul liggéey nañ ko ba yalla wacce ko khul a'udhu birabbil falaq ak khul a'udhu birabbin nas masuma ak yow ko xamantene yow boole won la ak dara ñu dul ñaari malaak yo xamantene dañ leena bindulo wante waxu ñu leen ñu wattu la kon da nga wara nek ni ko xamanteni nga waro sa bop ma do ñom mbeur yi wala ñom musiciens yi wala ñom théâtre kat yi wala ku ci nek ku ne guest leen xam xam dem leen jangi mom mo gën tok ci télé bi man may diiw man may da man may diiw man may da gis nga nit nit dafa wara jang nit dafa wara jang guest suuf nak ngay wote wa serigne nak ñoñu nak ñoo wara jël sen alwa dem tok ci roñu ki gis nga ki ni mu jangal len dan moy batin ki batin ki même yéro yi muy sol sax batin la yéro yi muy sol sax ay batin mo ci ne ki ku jang nit ñi do fuñu lay ku gis ku jang rek vraiment man nga xamne vraiment ki dafa jang ou bien ki jang wala ki jangul mais tok ci télé bi man meñ na fa hémorroïde mën na fay ay diabète mën na yoy kan la xew yoy kan la ñew ci ñun ay diabète ay hémorroïde affaire yoy non yoy kan la ñew ci ñun lolu yoy kan la dugg ci ñun ay hémorroïde ay diabète ay choléra ay ebola ay coronavirus yoy kan la dugg ci ñun yoy kan moko mëna faj fi lolu yalla rek moko mëna dindi ci nit waaw lolu yalla rek moko mëna dindi ci nit wa nit na mën la defal ay cangat affaire yoy non xama mu tombe ci ndogal yalla affaire bi deñ mais nak xamna ni mom lolu mom kul na man amna garab gi day fen amuñu garab ay corona ay hémorroïde ay affaire yoy non wa dem len jang ji mo gën ci télé bi di harom geej di tal ay safara di nan man damay wari ay kiramé affaire yoy non dalen di rouslo ci télé bi rek dalen di rouslo dem len jang ji ngir yalla ak yonenti bi ni ñu ñoo sonu ci yeen
nit ñi dañoo sonu ci yeen toujours man fi ma nekk ni sax toujours sa yu ma ubbé sama ordinateur rek gañu ma ki kan la ki kan ki kan ki kan ki lu muy def ak lu mu sonu ni affaire yoy non da ngay gis nit ko xamé day dajale ay bejeen ay yere yu xonko ay affaire yoy non xam di alu ci télé bi quoi xamam jarul alu magni aluñu magni dañu am xam xam tok ak mom xama waw bo démé sen neex sa pour ñu xol la problème la duñ la xol mais nak buñ la ligéyalé da nga xamné vraiment no ki ligéyal na ma quoi waw mais ligéyal nit toujours mo ñëw ci vraiment ah sérigne ci man li ma défal vraiment gisuma ci dara wa xamna dama joomon rek dañuy commencer affaire yoy non dama lolu lan moy ndey lolu bu ngeen manul xana mënu leen wax yeen mënu leen nit ñi dem ci ñu man han dem leen jang ji ngir yalla ak yoonent bi ki moy king baba bi